moo tax dañu war a éviter respecter gendarmerie liñ doon jiiñ naan ay Moussa Fall ak ñu xooleen ko kookoy commissaire mo Serigne Faye il est petit nii la toll comme sànq la. donc Bougane Gueye nag munul en général day provoqué bu dalee mu indi ay journalistes am léegi journalistes yi ci këram yi moom géew laa leen jaawale parce que dama jàpp ni nekkatuñu di def seen liggéey normalement. ñi ngi foo ak lu dangereux ñi ngi bàyyi Ousmane Sonko muy fooy lu garaaw gis nga réew coolee fi nekk nii politiquement rek mais gendarmerie police armée bi ñoo yor réew te lañ leen war a respecter la preuve léegi nii seen sécurité ñoom léegi ku bëggoon am accès si ñoom waa gendarmerie ñooy taxaw jox la seen paquet moo tax dañu war a éviter respecter gendarmerie liñ doon jiiñ naan ay Moussa Fall ak ay nangam léegi yow boo dee nit yow ak li fi xew yëpp nii ci diggante bi yow doo douter si loolu man instant yi je doute sur tout dara leeruma juste. ma Serigne Faye mi ngi nee taxaw gis ngeen ñetti alkaati yooyu la taxaw kee di wax téléphone ne ki sol mbaxane bu xonk bi kee moo ñu doon dóor quoi moo dóor man Thierno Sall Ousmane Sarr ak Bayna yu xooleen ko kookoy commissaire mo Serigne Faye il est petit nii la toll comme sànq la dafa tuuti xam nga lu tax mu tuuti parce que police day des fii moom mii am na 60 ans sol tenue comme xale yi toog fi war retraité bu yàgg politique moo ko fi bàyyi nii retraité na bu yàgg donc kon dafa am lu am solo loo xam ne il faut ñu wax ko Sénégalais yi xam ko ñun kenn mënuñu intimider mën ngeen tëj lépp ba mu des sunu xel ak sunu làmmiñ kenn mënu ko tëj dañuy taxaw dañuy xeex on va résister on va libérer ce peuple là dëkk bi Macky Sall moomu ko bàyyam moomu ko na leer dëkk bi Serigne Faye moomu ko bàyyam moomu ko Antoine Diome moomu ko bàyyam moomu ko. di wax rek te li wax lépp day fen wallaahi li mu wax yëpp day fen dara du ci dëgg su ma gisee mooy sax damay tiit damay ragal ni nit di ndax dina mënee nii fen yëpp day fen. donc Bougane Gueye nag munul en général day provoqué bu dalee mu indi ay journalistes am léegi journalistes yi ci këram yi moom géew laa leen jaawale parce que dama jàpp ni nekkatuñu di def seen liggéey normalement parce que lu leen neex la ñuy def ku leen attaqué doo dugg seen télévision et il nous parle de démocratie di ñu défier nit ñi donc lii patron de presse yi am nañ ci responsabilité parce que boo mu ko dalee taxaw na devant le public naan léegi tous les jeunes sont patrons de presse ku am page Facebook patron de presse nga. mais loolu c'est inciter maintenant les gens à désabonner dans les télévisions parce que ñaata nit ñoo investir ci ay télévision def ci ay emploi créer emploi nit ñi ngi réguler réseaux sociaux bi n'importe quoi nga taxaw tiim nit ñi donc ces journalistes aussi tamit ña nga fa contrat yi baaxul amul syndicat fii gis naa fi ku fi ñëw at di wax rek te li wax lépp day fen wallaahi li mu wax yëpp day fen dara du ci dëgg su ma gisee mooy sax damay tiit damay ragal ni nit di ndax dina mënee nii fen yëpp day fen ak yéen bi ngeen jiiñee benn homme politique dans la tradition bi ngeen am di éliminer ngeen am lu ngeen ko jiiñ tuumaal ko l'histoire donnera raison à qui que dossier ba taxoon ngeen di sonal nit ñi faat bakkan yi fan la mujj ci corruption de la jeunesse yéen a ko disqualifier seen bopp ci koo xam ni teewul donc jaru ko woon dès le lendemain le ministre de l'intérieur Antoine Diome daal ni ñi doon xeex dafa am ay forces occultes yu leen infiltré identifié daal ni day dénoncer des actes de nature terroriste foofu ngeen commencé seen rhétorique bi leen permettre après état d'exception bi ngeen am ak le permis de tuer fan ngeen ko jële ngeen bind benn mémorandum bi ngeen bind sur les événements de mars yéen a ngi ko publié avril muy document 24 pages boo xam ni kan moo ko c'est un document officiel du gouvernement sénégalais parce que c'est l'unité d'impression de la présidence moo yore copyright bi donc document officiel ngeen wax ci ñaari mbir bi Antoine Diome ne dafa am ay forces occultes le 4 avril les forces de défense et sécurité weddi ko ci ngeen commencé abandonner FDS yi ndax dans ce document à la page 6 et 7 li ngeen ci wax lu leer la da ngeen ni musu leen jox ordre kenn mu tirer sur les manifestants fa ngeen njëkkee commencé seetal seen bopp à la page 6 dem leen ci à la page 7 de ce document ngeen ni yéen de da ngeen ni mettre en place une commission d'enquête ana commission d'enquête ba c'était en 2021
ñu passé 2021 on arrive aux événements de juin 2023 foofu am solo parce que c'est un tournant aussi ñu def conférence gouvernement premier ministre Amadou Ba jiite ko Ismaïla Madior Fall toog ministre de la justice ministre de la défense nekk fa Abdou Karim Fofana nekk fa et le ministre de l'intérieur Abdou Karim Fofana ni les nervis c'est des gens qui voulaient défendre leur quartier loolu la wax c'est des gens qui voulaient défendre leur quartier bi ñu leen acculé Antoine Diome defaat déclaration le 4 juin daal ni waxoon naa y avait des forces occultes et des nervis ci dëkk bi ñoo xam ni ñoom ñoo tiré sur la population ngeen may weddi tey gis ngeen ko on a vu les images à la télé maître Aïssata Tall Sall daal di dem parlement européen ñu yabal ko fa mu ne Sénégal li fa xew laa leen di nettali ñu ne ko lan la devant le parlement européen mu ne sa population son peuple bi nekkoon en révolte en réalité et ce sont ces termes dafa am ay forces yu leen dugg tapis dans des mouvements salafistes. salaam gars yi maa leen di jaaraat bu baax a baax yéen a ngeen jàmm waaw sama gars yi boo leen seetaanee vidéo ba pare abonné leen di liker di partager vidéo bi déglu ngeen Abdou Karim Gueye li nga xam ne loolu la woon ak li nga xam ne loolu la faat déglu ngeen ki nga xam ne mooy Abdou Diallo jarul sax may tegaat ay waxi teer ndax ñëpp joo koy déglu fi mu nekk nii ñëpp a ngi koy gis li nga xam ne taxawaay bi nga xam ne taxawaay boobu la taxaw instant bii nii ci Bougane Gueye Dany ak teleem bi nga doon ak teleem bi nga xam ne moom la doon xas démb sama gars yi Abdou Karim Gueye nekkal nit ngir yàlla nekkal nit Abdou Karim man damaa jaaxle ci waa ji nii quoi Abdou Karim moom xam nga lan la bëgg chaque jour ñu koy bindal libéré Karim loolu la bëgg quoi moo tax yaakaaruma ne danañ ko gaaw a jàppaat de moo xam nag na wax lu ko neex Ousmane Sonko waaw bu fekkee noonu la jàppee affaire bi Ousmane Sonko yàgg nga koo topp waaw yàgg ngaa tamit di digle yuy topp Ousmane Sonko ñun tamit li nga gisoon ci Ousmane Sonko ba ne ñun nañ ko topp ba koy topploo ay nit ay ñoom Ousmane Sarr ak ñoom Bayla Gueye bu koy gëmloo ay nit ñun tamit loolu lañ gisoon ci moom bu topp ko teg ci di ko bëggloo ay nit di ko topploo ay nit waaw tey jii ñëw na nag yow nga wor nga ne yow gisatoo loolu ci moom quoi nga ne dalaa nax nga ne dalaa wor ñun gisuñu loolu Abdou Karim da ngay nangu ndogalu yàlla quoi nit ku nekk da ngay nangu position bi nga xam ne moom la am quoi ci waa ji ñun moom lañ gëmoon démb moom lañ gëm tey moom la ñuy gëm suba yow moom nga gëmoon démb gëmoo ko tey yow yemal si loolu quoi bul yaax dara bul def dara su may wax yow nga bëgg a manipuler di jaxase naan Ousmane Sonko am te nii ak nii bëgg a jaxase quoi loolu lu jàll Abdou Karim loolu du mos a jàll toog ñun gëmuñu loolu noonu Sonko li nga xam ne loolu la yàgg xeex ali fi nga xam ne foofu la yàgg taxaw foofu la taxaw ba léegi nii jubanti lay wax nit nag ay surga buñ dëngee njaatige ba nu mu war a mel police yi luñ def dañ leen ko def loo mënuñoo bañ Abdou Karim yow yaa ngi taxaw tey di xas Ousmane Sonko di défendre police yi pourtant démb rek seetaan ngeen vidéo bi n'est-ce pas yaa ngi taxaw di xas police yaa ngi taxaw di ko xas ay xas yu metti sax wala Abdou Karim bu démb ba ak bu tey bi daa bokkul wala nu mu demee noonu Abdou Karim nekkal nit moo gën sa dof li bi ak sa wax ju bari ji nga nekkee di def nii Abdou Diallo nag man moom kooku moom bi mu waxee ne moom dañ ko seexal ba léegi nii laa génn ci ay mbiram quoi booy wër ku dàq fen Sénégal mooy Abdou Diallo kooku moom day toog nii di wax non xam nga Aïssata Diop Fall waxoon naa ne fii day bind ay scénario quoi mais Abdou Diallo mais même groupe bi la quoi kee bu mënee bind scénario moom Abdou Diallo mën na ko jouer ndax ñoom famille bi la quoi ay ñoom Abdou Nguer ñoom Abdou Diallo ay Adama Fall ay am na ñeneen ñoo xam ne ay doomu ndeyu Aïssata Diop Fall lañ ñoom dañuy bind seen scénario ñëw di ko jouer kese amul leneen quoi Abdou Diallo moom day toog di fen di wax boo koy seetaan nii moom gëmul sax li muy wax di waxee doole di waxee sañ-sañ boo nekkoon dof rek wala nga soog ko gis première fois da nga yaakaar ne kii nii li muy wax dëgg la te barki yàlla li muy wax dara du si dëgg day fen moom day fen ñi mu jàkkaar loolu sax xam na ni day fen
day fen quoi moom Abdou Diallo li muy wax dara amu si waaw doomu day yóbbal dara ga jagal nag doomu ndeyam la waaw ñoom ñooñu moom mën nañ def quoi Abdou Diallo ba dara ga jagal Karim Gueye moom bëgguma ko sax yóbbu côté boobu noonu ndax Karim moom dama ko bëggoon quoi bu njëkk dama ko faawoon mais léegi moom daa cuub drapeau bi carrément daf ko cuub barki alxuraan daf ko cuub li tax Bayla Gueye bi nga xam ne ñoom ñoo yàgg xeex ak Ousmane Sarr non bi Abdou Karim Gueye nekkee Top FM ma koy déglu muy def émission boobu noonu dama ko doon déglu chaque jour chaque minute ma koj ko di ko déglu ba émission bi jeex parfois émission bi ay 2 heures du matin la war di jeex chaque jour dama koy seetaan yenn saa yi day prolongé ba ay 4 heures du matin dama koy déglu ba mu jeex waa nitu dëgg ma ne waa ji moo dëgg quoi am sama benn copain ma nekkaloon mu naan kii boo déggee wax ju bari ji ne nga xam ne kii lu muy wax dara gëmu ko si ma ne non kii nitu dëgg la xanaa déggoo lu muy woote mais kooku noonu yee na ma tey ne woon naa ma wax na ma ne waxoon naa la lii yëpp waxoon naa la kii du nitu dëgg li muy def nii dara gëmu ko si mais dama rus quoi ci Abdou Karim Abdou Gueye daa cuub drapeau bi carrément barke alxuraan def ko cuub Abdou Karim ana ñu ko faawoon ana ñu bokkaloon mouvement boobu noonu di nitu dëgg xaaj bi yëpp bàyyi nañ xaaj bi yëpp découragé nañ xam nañ ne lii du dëgg moo tax ñu bàyyi xaw ma Abdou Karim Gueye non mais yàlla baax na yàlla fëggaat boppam bu baax a baax ba mu gën a yeewuwaat man dama foogoon ne ku yeewu la ku muus la mais dof la quoi Sénégal dafa bëri ay dof yoo xam ne ñoo nekk si biir nit ñi di wax rek te yàlla xam ne ne wéruñu gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf